dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi li olof njaay naan wuure wa dem na këng waxi mag dem dencaali loole nag jamono bii lañ mën a jàpp diggante nguur gu bees gi ak ña nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ay jëwriñ wala ay directeur ak homme d'affaires ci nguuru ki fi nekkoon njiitu réew di président Macky Sall ak moom mi nga xamante ni nag moom lañ dénkoon wàllum tàggat yaram ci nguuru Macky Sall di Lat Diop nag démb ci samedi bi nga xamante ni nag dañ ko woon foofee ne ci division des investigations criminelles nag moom daal nañ koy téye téewub négandiku maanaam daal dañ ko daal di placer en position de garde à vue moom Lat Diop nag nekkoon fi nag jëwriñ nga xamante ni daal moom lañ dénkoon wàllum tàggat yaram amoon na fi sax ndombal tànk doon jiite kër gi di LONASE loolu lépp nag daal nekk lu nga xamante ni yoroon na ko waaye jamono bii nag for nañ ci wéyu bi nag lañ koy toppee rek moom moo di détournement de deniers publics et blanchiment de capitaux moom Lat Diop nag bu ñu moytuwul sax suba ci altine ji daañu ko yóbbu ca kanamu procureur ngir mu janoo ak moom ci ay laaj ak i tontu yu nga xamante ni ñeel na ci anam ba nga xamante ni daal noonu la fi nekkee woon ci nguurub kii di Macky Sall ba tey nag ci wàllum laaj ak tontu googee nag ña nga xamante ni nag ñoom lañ dénk wàllum pôle judiciaire financier nag ñoom jamono bi seen liggéey bëri na loolu gannaaw sax kii nga xamante ni moom moo di Lat Diop ñu ngi ñuy xamal ni que kii di Abdoulaye Sylla di am homme d'affaires bu rëy rëy moom saa itam aljuma bi weesu da woon nañ ko foofee ne ci brigade des affaires générales di BAG ngir déglu ko nag ci ay maanaam ay avion yu nga xamante ni daal dafa doon génn fii ci diwaanu Sénégal yëpp li nga xamante ni moom moo di or moom sax ñu ngi ñuy xam ne daal lu ëpp fukki waxtu daal janoon na ko ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi ngir laaj ko daal te am daal moom mi nga xamante ni nag moom moo di Abdoulaye Sylla ñu ngi ñee xamal ne que sax am na ay mbir yu nga xamante ni ñu ngi ko koy laaj bokk na ci daal ab jet privé bu nga xamante ni jógee woon na Ndakaaru Njaay yëpp or waroon dem diggante nag Paris ak fa nga xamante ni moom moo di Dubaï nga xamante ni sax foofee moo waroon nekk destination finalam lu ci mënti am daal jamono bi ña nga xamante ni nag ñoom ñoo jege woon kii di Macky Sall li nekkoon fi njiiti réew bu ñu motul nag seeni mbir dina gën a doy waar waaye tam dina gën a compliqué rawatina nag maanaam ña nga xamante ni nag ñoom lañ samp jamono bi ngir ñu saytu wàllu woowee ne donte nag ñaar ñi saa itam la seeni mbir gën a siiw sax waaye bu ñu motul nag dina am ñeneen ñu nga xamante ni daal tudd nañ leen ci ay ministre ak i directeurs généraux yi nga xamante ni daal ñoom ñëpp daal ci nguuru Macky Sall jàpp nañ ko daal am na lu nga xamante ni mëkk nañ ko ci cere bi moom njiitu réew mi fi nekkoon sax di Macky Sall démb itam ci ab daje bu nga xamante ni ñoom ñii di waa APR amaloon nañ ko ci la nag woote en direct sax ka nga xamante ni moo doon jotal ay kàddoom di député bi rawatina di président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar di Abdou Mbow di jotal ay kaddu ka nga xamante ni moom moo di Macky Sall moom Macky Sall sax li mu njëkk a wax Abdou Mbow rek moom moo di waxal samay militant ñu daal di maanaam génn ba set ci kaddu yu nga xamante ni ñu ngi ko doon njëkkat gi sama du nekkat man ak ñi fi nekk jamono bi ci nguur gi man ak ñoom dafa ab complot bu nga xamante ni dafa doxoon ci sama diggante ak ñoom ba ñu ñëwee ci bopp nguur gi loolee saa itam moom Macky Sall dem ba wax ni sax samay militant ak samay responsable nañu xam ni que nag lépp lu nga xamante ni dañ ko defoon ci sama faveur muy ay opportunité yu nga xamante ni daal waroon na ko am moom mii di njiiti réew mu bees bi ak i maanaam premier ministre am daal dañoo daal di bloqué lépp kon daal xam leen ni nag moom mi nga xamante ni moo fi nekkoon njiiti réew di Macky Sall ne daal lépp lu nga xamante ni waroon na koo jot en tant que ancien président ne loolu nag jamono bii loolu lépp nag ña nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk ci bopp nguur gi dañ ko daal di xañ mu ne nag yéen samay militant dama bëgg ngeen yeewu xam ni daal benn négociation amul woon sama digganteeg ñoom xëy na nag fii la ko yàlla jaaralee waaye nag moom Macky Sall jamono bii daal mel ni ñu nga xamante ni daal dafay gën a ñaax ñi nga xamante ni ñoom ñoo ay militant am ak i sympathisant am ngir ñu gën a bàyyi xel fa ñu jëm lu ci mënti am daal jamono bii moom Macky Sall est-ce que sax bëggul gën a renforcer waa turu boobu itam gën a doole laat ña nga xamante ni ñoom ñoo di membre parti am di waa Alliance pour la République ak itam ña nga xamante ni sax ñoom ñoo faree ci coalition Benno Bokk Yaakaar beneen mbir itam ngir gën a yombalal la nga xamante ni daal moom moo di liste yi gën a tegu ci yoon waaye itam gën a jaar yoon moom mi nga xamante ni nag moom moo di jëwriñ ngi ñu dénk wàllum yoon fii ci diwaanu Sénégal di Ousmane Diagne daal dinay bind ab bataaxal xam ne ne que nag moom mi nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal daal dinay convoqué ña nga xamante ni daal ñoom ñoo war a saytu wàllum élection yi waaye itam sax mu ngi xamal ni que ngir nag mbir mi mën a jaar yoon fii ak le 17 novembre itam am na sax lu nga xamante ni ay coppite am na ci muy daal fexe daal ba convoqué daal ay permanence yu nga xamante ni daal day tax ba ñu ci mën a defar ay
casier judiciaire ngir yombale daal ña nga xamante ni dañoo war a bokk ci liste yi mbir moomee mën a yomb ci ñoom loolu ca boobee jamono saa itam ngir waajal la nga xamante ni nag moom moo di élection législative yi ñu jëm moom mi fi nekkoon ilimaanu jëwriñ ñi di Amadou Ba waaye itam sax jamono bi nekk ci bopp opposition bi ñu ngi ñi xamal ni que nag moom daal nay jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa parti socialiste ngir waxtaan ak ñoom sax ñu ngi ñi xamal ni que daal bu ñu moytuwul dina am ab collaboration bu am solo bu nga xamante ni dina am ci seeni diggante ba tey itam sax ci loole itam collaboration boobee ñu ngi ñi xamal ni que sax moom Amadou Ba jamono bii mi ngi piis ña nga xamante ni sax ñoom ñoo di waa taxawu Sénégal ngir ñu lëngaloo ak loxo daal ànd na moom ci élection législative yi ñu jëm mënti am daal jamono bii ña nga xamante ni nag ñoom ñoo faree ci ku dégg yi ay piisante bëri na ci am na sax itam ñu nga xamante ni jamono bii commencé nañoo lëkkaloo itam sax ba nar a boole seeni ay parti mbaa seeni ay mouvement politique ngir nag daal jëm ci la nga xamante ni nag moom moo di élection législative yi ñu jëm élection législative yooyu sax ñu bëri daal jàpp ni moo gën a nar a yomb ci élection yi nga xamante ni moom moo fi nar a jaar yëpp ndax ñu bëri sax ci ña nga xamante ni daal nekkoon nañ ci nguur gi ñu bëri ñoom sax amoon ay ambition ngir bokk ci élection yooyu bu ñu moytu ñoom ñu nekk loolee te ay digle leen nar a fekk mbaa caabi fekk leen fete leen ginnaaw ndax nag ñu bëri ñoom sax dañ leen tudd ci ay maanaam njuuj njaaj yu nga xamante ni amoon na fi te ñu nekkoon fi ay ministre mbaa directeur généraux ca boobu jamono nag Pastef ñoom ñu ngi waajal la nga xamante ni daal moom moo di seenum ndaje rawatina sax daja bi nga xamante ni moom ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko fas yéene ko amal jàkkaarloo ak ndawi Pastef ak itam ña nga xamante ni ñoom ñoo di seeni ay militant ngir xool ana ba anam lañ nar a préparé lii di élection législative yi ca boobu jamono nag ñoom maire yi nga xamante ni daal ñoom ñoo bokkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom itam ñoo ngi ñee xamal ni sax war nañoo amal ab waxtaan bu yaatu diggante ñoom ak ki nga xamante ni daal moom moo fi nekkoon premier ministre di Amadou Ba te tey jii nii nekk nga xamante ni moom moo faree ci opposition bi ñu daal di wax itam ci marche silencieuse bu nga xamante ni amoon na foofee ne ci diwaanu Mbour daña nga xamante ni nag ñoom ñooñee seeni ay jegeñaale daal dañoo daal di loru ca gaal googee ne daal di suux foofee ne ci diwaanu Mbour wala nag askan wa nga xamante ni ñoom ñoo yeefu ak itam ay collectif yu bëree bëri di xeex wàllum immigration daal di jàpp ni nag mbir mi doy na sëkk gas yi li ñu bëgg rek moom moo di kilifa ya nga xamante ni ñoo nga réew mi gën a bàyyi xel xool anam la ñuy waxtaanee ki ndaw ñi ngir ñu koy mën a toog fii ci diwaanu Sénégal beneen ji itam bu nga xamante ni sax xaw tuut mu daal di am foofee ne ci diwaanu Mbour moom moo di daal ñaari mag ak rakk yu nga xamante ni daal ñooñee bu ñu moytuwul daal caabi sax dina leen féete ginnaaw ndax nag le 24 septembre bii nii lañ nar a jàkkaarloo ak procureur li ko andi nag moo di ñoom ñaar ñooy sax ci ab gaal daal lañ doon xeex kenn ki di woo ki turu aka keneen ki di woo ci asar ñoom ñaar nag li andi seen xeex daal moom moo di ab gaal gu nga xamante ni dañ koo tëggoon gaal googee nag waroon dem ba ci diwaanu Espagne nag waaye nag mu nekk gaal gu nga xamante ni sax ba mu demee ba xaw a sori rek dañu gis ne que gaal gi dafa surchargé am saa itam ñu nga xamante ni daal ñooñee dañoo yëg ci gaal gi waaye nag joxe wuñu woon benn yoon la nga xamante ni lañ waroon joxe loolee saa itam moo war loon daal jàppante am ci gaal googee ne ba gaal gi commencé woon maanaam sol ndox ba ñu dellu suyee ñëwaat fii nga xamante ni moom moo di ca tefes ga loolee itam sax moom moo waral ñoom ñëpp ñu daal di leen teg loxo gannaaw sax signal bi nga xamante ni daal dañ leen koo daal di signalé ñu bëri nag ci ñi yéegoon ci gaal gi ñiy joxe juróom benn fukki junni ñuy joxe téeméeri junni am ki saa itam ñoo xam ne sax joxe nañ ba 600 000 francs ki suñu ay koppar ngir daal di dem foofee ne ci diwaanu Espagne waaye gaal googee nag sax ña nga xamante ne nag ñoom ñooy ñaari frères yooyee teg nañ leen loxo ba daal di leen placé en garde à vue ñoom ñaar nag sax seen xeex boobee bu continué woon sax amaana gaal googee ne mën naa suux ba ñu bëri ñoom daal di ci ñàkk seen bakkan ñu ngi ñi xamante ne que sax daanaka juróom ñaari fukki passagers yéegoon nañu ci gaal googee ne ngir jëmali woon foofee ne ci diwaanu Espagne li wax itam ci mbirum maanaam ñaari commerçant yu mag a mag yu nga xamante ni daal da ngeen daal di jàpp kenn ci ñoom nag di am homme d'affaires bu nga xamante ni nag mi ngi wékki turu a Zeyden moom saa itam nekk nag ci ab bopp benn kuréel gu nga xamante ni daal dafay importer ceeb fii ci diwaanu Sénégal ñoom saa itam ñu ngi ñi nga xam ne que daal dafa daal di am ab complicité bu réeree ak ña nga xamante ni daal ci benn këru liggéeyukaay bu réeree lañ nekk fii ci Sénégal ngir def la nga xamante ni daal moom moo di ab détournement lu ci mënti am daal loolee itam ñu ngi koy xayma daal ci fukki milliards ak juróom ci suñu ay koppar loolee nag saa itam nekk nag mbir mu nga xamante ni sax tax na ñoom ñaar ñooy ñëpp daal ñu daal di leen di teg loxo lu ci mënti am daal ñoom ñii daañu janoo ak procureur ci fan yi di ñëw ngir xool ana fan la wànnent di mujj ak i gëtam beneen mbir bu doy waar itam bu xew foofee ne ci diwaanu Kër Mbay Faar moom moo di mbiru xale bu góor bi nii di wékkituru jaajika moom saa itam dañ koo daal di faat xaritam sax moom moo ko daal di faat gannaaw ab jàppante bu nga xamante ni jàqamte bu ñàkk fayda la
ci may ma café may ma rek ñu daal di rocci paaka jamante ba kenn ki ñoom itam daal di ñàkk bakkanam mbir moom saa itam moom moo nekk nag la nga xamante ni jamono bii moom moo ëlëb xelu askan wa nga xamante ni ñoom ñoo yeewoo foofee ne ci diwaanu Kër Mbay Fall lu ci mënti am daal jamono bii ka nga xamante ni nag moom moo ko faat kenn gisu ko waaye ne ñu ngi koy wër lu ci mënti am daal moom xale bu góor bi itam daal ñu bëri jàpp ni seet na ni que ku amoon taxawaay la ci ay waajuram ñu tëjee ko itam ak mbiru fiiraange bi nga xamante ni moom moo tax xale bu jigéen bi daal di woon lor àgg ci juróom benn weer nekk foofee ne ci diwaanu Malika loolu la def ndax moom nag ab paak rëgal daal di koy jàmm borom këram ci kiwis ndax nag fekk nag borom këram di wuy téléphone di wax ak beneen xale bu jigéen bu nga xamante ni daal jàpp nañu ko kookee corob borom këram la ba mbir mi nag daal di mujj ci loxo yoon moom xale bu jigéen bi nag sax bu ñu moytuwul caabi dina ko féetee gannaaw donte nag sax moom dafa woon lor borom kër nag daf ko daal di plainte ne nag du dindi plainte boobee gannaaw acte bi nga xamante ni def na ko mbokk yi am mbégte kontaan ni ngeen di ànd ak ñun lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi di leen jox di daje suba ak jàmm di ngeen jëf ci ànd bi